bo jëkër jambar heure 10 fajja ter may wax mune damay xol ci lu nekk ah ni ñi bëgg upp nak ki mom elle dépasse les limites ñu ko wax dara lepp dina leer le temps c'est le meilleur juge Mais ça va? Non, ça va. Tu as bien dormi? Quand on a voté tout à l'heure? L'autre fois. Réunion. Ok, d'accord. Mais bon, il y a comme ça? Ouais, ça va, mais c'est mon dossier. Ouais, mais gain, yo, t'as pas la main, quoi. Yo wo mo la fi téléphone pour nga lidjenté ma gaay dossier yi mo dama parce que nga yow essay ñu ngi dem ci classe d'état essay boy wala na bol dé essay bi ni sama document bi ma nek ni la taw wala na yar jappalé ma rek yo xam nga yow lo bëgg mom bu soti lu do am jàpp wax né nga dimbu ko lidjenté jox nga yow bénn essay nga da nga xam sax parce que mo mo la gis fenn en plus am na bénn logiciel mo non met Parce que moi, sama mesin dafa am problème quoi. Xam nga la. Et ça il xam nga yow xam nga numu demé dafa tar. Ah yow weekend prochain la la wax. Fatou moko di? Ah. Ah Fatou, ah d'accord, am problème. Légui lañ nañ bay ba vendredi soir bi. Moi j'aime pas travailler. D'accord, am ben problème. Donc, je la essayer jëm xaar ba xam. Voilà, boy. Man sax yow yalla la indi quoi. Dama ne wone dama da saway fay dama ko sérieux problème. Un problème que vous avez eu un jour, je suis allé à boulangerie. Je suis allé à la boulangerie. Mais nous avons eu un peu de temps. Nous avons eu un peu de temps. Parce que nous avons eu un peu de temps. Donc nous avons eu un peu de temps. Et tout quoi. Alors, mané ko man awma problème deug yalla parce que tamit bo nekké ci jigen ci kon xamo fa kenn bo ñëw né ma da nga bëgg def ak man connaissance man lool gis ma ci ben inconvénient mo né ma est ce que amul na am sa numéro mané ko non non lool du problème ma jël sama numéro jox ko mais sa way xalé bi daf ma sonal bo xamanteni sa way man dama tudd ak soxna ci sax mu may wo dama muju kité sama lal ñëw pour wax ak mom péru la jël bo xamanteni bi té mom da xaalisam la yor kuma jaxlé ñeu di wax ci ki rek mu té duma ko ñaanal amul man duma ñaan kenn man dama musa am jom sama aduna mais dama am problème sax wala ni mu yëkëti lu bari té ko sama loxo man dal boy bi lajël na ko dal lajël dama trop man dal bëggu na sa conseil quoi sama conseil rek nga waaw gis na la jox sama conseil amu boy dina la wax lén yow sama gaay nga sama doomu ndey gi sama lepp nga partager nañ lu ne ci aduna du deug ñoo nekkono fa ak lu mu mënti démé doy and di wax ni deug mais dama lay xamal ñaar parce que boy li nga am amna ñu bëri ñoo xamanteni ñu ko bëgg am mais amuñu ko xam nga muy lan boy soxla su bax mu comprendre la bëgg la nekk xalé mais koku boy waroko jëndel dara gis nga boy yu jigen ni bo leen topé sa menace dina yaq nga sonal sa bop nak ñak ci lepp te olof ndjay da fay faral di wax ni boy ku la dak fey geej nek nako gis nga jigen ni ku len top ku ne di nga sank te du reub mu ko di soy lima bëgg nak boy moy nga concentré wu ci bisse beut xol te goné gog boy bobu ngay wax nonu mu ngi lay jox ay xaaliss ak affaire yu non lu yépp pour mu am la daf la bëgg am rek bu la amé nak yak sa ménage parce que ay wax nga ko légui ay 8h di matin non man dama n'importe quelle heure mu la ci wo dama waru sax yow xam nga nabu zane mel ci yow billahi mu sacrifier wu aduna pour yow hein nga nek ben étudiant mo xamanteni ni yow jang ak ay biste yaangi def say business yu ndaw mu bari lepp jabu la kon boy fils fais très attention à toi ni mo la mëna wax comprendre nga en fait légui nañu gën ci lolu xam nga légui mané té ma filtre numéro ben yon rek pour mu mëma jam ah mais boko sibir wé sax mo gën
boko supprimer sax mo gën nga xamantene dotu la wo wala sino nga woko wax ak mom magum supprimer la ko def dama koy filtrer nga xam dotu ma jot fenn fenn kon jaxatu defal lolu han defal lolu mo gën amul problème wa en fait amna lu meuna bëggone wax de boy l'autre fois bam fi ñëw non amna ben boy mo fekkone je sais pas awala xawma moy copine wu ki bi comment dire namza waaw boy xalé bobu lo ci xaar gay boy may boy neena yow nit gay ma jema développer sax boy mel li nga mel boy ah wa légui man luma ci man bëgg ma bëgguma la légui luma ci man nak non non attends ah non parce que xam mo neena ko la di non day wax rek yow xolal ya ci wara japp deugël rek yow man sama gay nga ah ah wala ah wala non de man boy ah sama wajj yow numu dawe ni gay du lool la kon bax na ciow jibul graw dina ci wassu ak rek waye bëgguma la di munuma ci dox mais graw am problème amu problème comme dawe na non kay c'est pas méchant. Michel. Oui. Bon, mais comment ça va? Comment on a dit bon, il faut que tu comprennes. Pas mon temps, amul ben temps. Ben job amul ko sax. Fanny mom yene dawal contrariation rek. Mais est-ce que xam nga Fanny jang ci? Ni jang ci wul de non jang ci wul de business bi lo top rek fu mu tolni mom xolon talul sax gayen man na sum way étudie fele quoi wa mi ngi business way mi ngi jang ci waré nak yow tamit man tam la koy wax rek mais bu faté tam mom nak dafa yor keur nak yor jabar melu na yeen nak mais tamit bo ñu na dara waru len mom dara da ka war attends amna luñu war nak dañu wara dawal ci auto yi dañu wara nek sax président degoma de ah lolou day ñew inshallah yalla ba wow way amé ki kan la baby wa mais boy ki dafa melni mom la doon xarbe ah boy yu fe ni ko bele wa mais ki lu demé ñep xalé jigen wala top ci lo ne yaangi ni def ba do da la bëgg ñu may tuddu ci fañ fere ngay dox ñi lay tuddi de manam sa ma mais xalé bi mu ngi mignon ah mignon mom yefam la da ko def non xalé bi mom sincèrement parlé hein non dama ko nopp quoi bibi kay te bu ma sañon mo ko da ngay may sa copine bi quoi ah ha ma la wax lool ma defan tek mom ah lolou dina ma neex kan lay defante yow xal ci sa bi eppal la re ay sama ci kadi nga nan eppal la ana eppal aw nak xam nga luma lay yegal muy ma nak lay waxante deug nak ci li fi ne aaju bo muy goor la te tiof la nak xol ko nak bu baax tay xam na la tiof rek ngay weur ki ba dawe dal ci mom lay waxati sama jeuker na nak sama copine la muy ma sukara so be rek ngeen nan deug neexul bu may ni ben problème waaw waaw sama jeuker la sama xarit nga war na meuna yomb wala lu leer fala wuy ma amul ni bu ma xolal xamna wa bay rek ba après rek leer cosmétique ba la doon dem ni fan nga ñew waxtanaale len en attendant ma dem ñewat mais dara kan am rek fi ma fay eub afalu mala sax dama daga fek rek mo wara dem ah jank e chérie boy wi mo leg leg demal da ñew ma lay far mais def nga ba mbax de jank da ne ma lay far ma boy dama bëgg ñu waxtan quoi sincèrement parler xam nga boy lan boy man dama la bëgg quoi sincèrement parler dama bëgg ñu dindi affaire xalé yi tekku fulé té wax li nga xamanteni moy dëgg xam nga moy lan boy man dama la bëgg sama xol té dig ba ma la gisé ba légui lekatuma nelawatuma tay nak xam nga yalla moñu bolé wat tay fi quoi est ce que yamay deg ma bëgg nak ko ak yow war na mëna neex quoi wala apa étudiant loy liggéey lumay liggéey nga bëgg xam liggéey mo lenn ko lu jang jang rek jang kasse amul leneen aussi sincèrement parler dama la bëgg tak quoi koy tak non yow ya ci deug de man duma jaxal ci deug rek lay dox ba bo ma takay lo ngay yoré lu ma la yoré jangi boy dama la bëgg xamal len man ma ngi sama 7e année en droit est ce que amay deug bu baax li ma wax te ko gis ko ne mu yor yalla ko yor te yalla gemul guma xar gu ne dina ci def dara da nga gog ya koy wuti do tok do ko yalla jox lako di xala da nga fatel ñun nous sommes l'avenir de demain je sais bien ñun da no xolal président bi ngay gis ni
ñu ëlëk ñu ñokay doli est ce que ya ngoy dégg té dama bëgg xolal lima la wax ni nga xalaat ci nañ xalaat xalaat ci way nañ xalaat no bo ci xalaaté dina ma neex la jàng nañ xalaat mon ak man dara do yom dara lu ci xam nga rek moy lolu ya mu gëna xam yo xam na né bon man xam na né jëbbi woma wala man dal dina ci xalaat non man yow lay wër yow lay chercher té man xam na né man ngay wër yow aussi defal yefu mak rek Sénégal jëm kanam man né dama waru man ku dëgëré bop ni Issa Ndjay ma suma ko gis man lepp luma xamone def na ko dama woté téléphone ba sonu envoyer message ba sonu légui suma koy wo sax daf may couper bëgg ma rek nga ni dooma bëgg man lan mo nekk ci man man ma paré ba paré jëkkal rek ati dess mu ñew rek tak ma mu bañ ci dama def ba xamatuma luma wara def waye duma ko baye nonu kon day yomb kon man may seul jigen bi ma sa reub soy duma ko ma sa def jigen du reub ba soy xara ay da amna ko mo lo expliquer legui la kay wo lijeenti ko bam leer duma ko baye nonu mos nakare jot allo Silone ça va bien merci yo eh xola bayima de ma nekuma fi di namantiko nangam sangam dama beug nga ñew legi sama keur dama la mësa doye lenen dudul jam wa jeex na kon ñewal legi c'est urgent so yexé nak ba mu jeex nga xamna ya li faute bi wa d'accord kanfori kankan bo xamantani si dalay defal tay ni stay wa do lolo tax ma wola moy ki ma don wax wa bama la koy wax nak gemoma wo xam nga yon digene tam xale jigen ni ngi bay ba son ñu toroxal len ñi nek di joye ko misere doga wo au dernier moment gisuma la nak yex la xalat bi ngay bay ki ken xalatatu ndax goor bu de defara ba jabar jugal ñu dem tele lepp di lay mom dana beug jugal na dem lepp dego luma la wax dalay defal tay ni stay dalay tay defal ngon nga gis xama tak samay dal legi ñu dem jugal ñu dem ko yanga mom yoy rek lay wul sama daara yanga fi duma ko baye non day yom ay ma la rew ya buma fi fe batay ben yoon la fi ñew
yow nak xam nga ni man awuma jot dama yeug ko wacc rek bu la bëgg xam may xam na fenté ni di def yu xalé jappalé na la ya mi jappal nga ma waye nak bu may def ni ngay def ni nak lan la tamit way yo ba ma man bu moy kenu yiss xolal bu ma yob fa sori man xalé bu ndaw la di ko nak way la da ngay tok way suma togu kan may togu isa yow kon awuma jank awuma jank Isa lan lay xati wutal la jank waye nak suma nek sawtu la jank togn ko la isa mi amul lu jele jank yow yaangi defal isa lo xamne muso ko def sama keur tok bo yekko raxa so balewo nga ñew fi tok tay ak ak daga soble han waye baax na ginaaw ñew na ginaaw wutal jank gëna sa dëkk amul ñu ko jank yeen nak xam nga man nak geek la damay fey li yep mako wara def nak tay yow gis nga fi li appartement bi kesse yow tamit man ak isa ñoo fi nek gisso man may togo 3 jours des fois même 4 ou 5 lay da ngay togg la kon ya da ngay togg du congeler ya frigo bañ ci wañ di way yow dimbali ma frigo keur ye pa frigo yow mi da xamna ni da dal setu ah man de waruna ah xam nga may def do ko bëss sal bi xol no togge man sama yaay jaxaluma yaay nga xol ah duma xol no toge ah sama naaj bi tagul te nga ñew tok ma xel la lu sedd nga daan gënu ara ba xol li nga toge far do tok na mi sedd ndax ma ko fi yak kenn ma su gis lu mel ni gis ko tay nak doom sama yaay daan jaxaluma neel mom du changer ba faka écran plateau nga ay yaay kenn wax écran plateau yow tamit écran plateau la ñuy wax dëgg slow rek way yo xolal gis nga man ga xolal sa jamono mo dox sama jamono rek def dëgg nak dama la bëgg laaj ni isa moko jënd wala ma xam moko jënd wala yaay mako jënd yaay isa kan moy ñew diko jëndal écran plat yaay bu fatte ni isa yamul ci ki bi nak étudiant bi nak yow tamit isa da fay def business ah bayul dara mo ngi def lu nekk nak pour ñew dimbali man nak yaay japp ci rek lan nga bëgg nak yaay ya yo isa ci business la dina xamal lu bari wu de gis nga bayiwul dara waye mu jiba bayi dara nak ndax ku bayiwul dara te di kasso kasso waw ku ne ci business bawo dara li nga jaay ya ba wala nga jaay do yaay ñaanal ñu jamm ne te li woñu kasso ak yambaaw ki drop isa darul genre bo xamal la beug nga ñew tok ma xel la lu sedd nga naan yaay ba nga ñew ba tay yaangi wax yaay tang na de do ma mala ko wax mom yaay nak man say wax dañu xamare nak de ah say wax mo dañu xamare to bare wax xel la lu sedd nga naan sama la bi na baxna Rasul wala la ya man la rasul ah konta na ci ko jappale ba mashallah sa fatima no na pap li mo ko gidal ge ko yow mom ko ko do baye wer ci len fat ah may wax na te yaay lan nga bëgg yaay isa mo may jappale man dina melom bi may ñew fi justement li nga mel di sax neexu ba yow may roti ah ya ana gis ma ne xol ma rek yow xol ma ma la gëna jonguma bi fuf sama té ak sa té zéro ya loolu sama papa bëgg ci yow may wan li la isa bëgg isa moy sama sang mom la tal bi yalla gëna ci bëlim bu ko la gëna wéx ko ba nga xamni lepp deugal isa mom may jëndal diw may diw roti maangi ni yo xam nga ne la ma dara jek nak mom hmm kon xam nga gogo jek ni tamar bakal ay way kontan na way tale ma gën bay am yaay yaay mom do changer wax mom do ko ma fidir nak te ko da do may jek da nga bari wax Sama, main direct nak ke akhirnya. Sama, lalu main di ke akhirnya itu, wah.
ana nabu nabu jaade dafa defon marché mais xamna ni légui mu ñew quoi nga koy nek di def ni sama dossier la nek ni rek yaangi ci kawam ba tax way maangi ci xam nga jang mom dafa metti en même temps maangi waji def ben formation ci la nek ni quoi yo de jarum ngay dem bo toge sax dañ ay ah bon ah da boko waxe mo gëm ko na da nga bax wa su na dama bëggon waxtaan loy waxati xabati sama ordinateur bi waxal bo waxal bo mo deg wa chéri sama xarit sama nak boko sa xarit moy kan na bu ja ñata xarit na ma ko ket ma yi na la sa xarit moy kan ndax ndax sama na bu ja sama xol nga may la ndax nop nako hein wa damay la ci rek lol de xana moy geej amna ndoxam deet man mom rek la bëgg mom rek man de dama ne man nabu jaar rek la nopp nobu ma keneen ko dum waaw man mom rek la bëgg ah isa dama xamne xalé duñ fi bëri de te jekk ma sha Allah na top nabu ni ah bu ma la déggé manam man comprendre ma ci li nga wax dara dama doon daaj rek hein ah yow mo ko bay nga wat di hein yow dama lay bolé nabu jaar de yow de xam nga nabu jaar bu baax defal la fi affaire légui lay def dor la ba nga de jaru ko de dama mo lepp doole de dama lol la ci rek ah baax na deggal lim la wax rek jaru ta wax nak amna ni legi mu ñew de do do sa togaay bi sax nga tok ni bi mo nga pousse na la bala mo man mo may dem sax ciir nak jaru ta wax dama don laaj ci do dama koy wax de jaru ta wax yo yo ah baax na baay dem de wa mais amul problème xama di gingal la grawul togal na ci jaara wa d'accord bye bye xale ciao ciao xale jigen ni da ngay waru quoi neex rek hein na tok fi dal nan ma ndax ndox nga fa jaw mo ni la bëgg sama xarit la sama doomu nday la ku sori ci man la dafa amone soxlam bu ko tiss mu ñewon wax mako nak man ko nañ dem amna ben mara bu baax señ ka ko xamne boko dissé sa soxlu mu fajal lako do bari na sutura mo taxon ma andi ko fi pour nga fajal ko soxlam lool mo ñu fi andi won tay deug la jaxate ñu nga dafa fetuna li lay hande di jari ñu nga dafa fetuna deug la sama jaay amu solo jaxate jaay ka jam rek jay barikalam alhamdullilah serigne ka comme nuko sama xarit fi joge waxe rek limu wax lepp mo nek ci mom dama bëgg nak nga jappalé ma ndax jaxlé rek moma fi indi kessé yalla mo ñu bolé ni té mi bari danaka mako koy fajal lool la ma wax jappalé sa haajo faju na ba nga duggé ci buntu gi ah man de serigne ka
dafa am ben way bo xamantene dama ko bëgg lool te bëggumako yit bëgg tiaxan dama bëgg nga jappale ma ci mom nga défal ma lo xamni dang koy xir ci man muy déglu samay wax luma bëgg mu bëgg ko luma bañ mu bañ ko du wax waxi kenn kudul man kessé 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 lool da la bëgg nga jappale ma ci bu baax boole suñu digënté ma ak mom mu tak ma lool la bëggoon jaay jappale sa jox fajuna bi nga dugg ci ci buntu gi lolou tout lu touti la ci lamay def ah man de lool la bëggoon nga jappale ma ci bu baax deug la dana chef dox def ci lama ci man te jappale ne bo gene filé koku yaak mom ni ngeen ni def alhamdullilah mais nak liggey gi le pour mo xantou deug dafa xam vraiment dum yu andal du man nak rawan yeku yi tew am koy bolé danaka fukk juñu yo xamné rek wala rawan yeku yi tew du dara nak fukk juñu rek kep serigne loma laaj ma jox lako ndax luna jaral nama ko ci aduna jappal ne na am rek na antu rek lima bëgg jappal ne haajo faaju alhamdullilah pour bañu yéxal mbir mi nañ tambalé ligéem négen ah aïcha man de du yagge ci man lén la lay wax nak amul ben problème lo gis bul wax waaw bul daw d'accord kon ma jox ko d'accord ko Nyagili jagili nyere Nyagili jagili nyere Nyagili jagili nyere Ya jini Musa ya tanka Musa ya nyagili jagili nyake nyake munchun karai tu isan jayene nyake tu isan nyanya kuna nyake tu nga kile dang koy djel bu tago mom nak bu tolom djuroom ñaari fan yang may deg bu baxam japp ko bu bax japp ko bu bax kon ma takko leg dedet ko gene fi le bu hege kal mo do ko takko ko wa di nga bi dom ci ba di yepp lay fa yepp luy haaji kire bo demé ci keur to lom ñetti fan boko tié bo yéwo suba bala nga genn jël ko sa roxal ko sa loxo bo ira ka sa loxo ko tuddu Issa Ndiaye nga tuddu Issa Ndiaye boko tuddé to lom ñetti fan dana top ci yow kum xay nu muy topé ni jërëjëf yang may dé dugal def jërëjëf dugal dem sa haajo faaju na jërëjëf ni rek ci contact ci yow rek mais fi muy indi mom moy fam fini di may restaurant ki koromat fay ah bon moy le marabout la le grand marabout ah fi de mom machallah mom fi fi la lu nek ngi fi d'ailleurs sa boule len fi day am soirée boyan bu nek ah sama ñom mam ñoo day am wow mam goyal dig la bëgg ah bon en tout cas content na donc
li nga ma indi fi quoi mané bëgg lu la neex rek mo tax ma indi dafa fi ndax da nga la neex non da nga bax da nga bax xam nga dëgg sax waxtaan nak soxna fi néna ko vraiment lu baax nga def ci man ak yépp appel yi nga yépp vraiment wax na ko quoi non loolu dara parce que ay buñu dëkke xam nga dëkk lo jaama ci gëna lool rek la mais du la neex ba paré nabu yépp baax ma jaba xam nga nabu la tuddu ah nabu la tuddu non c'est une blague non billahi billahi ah kon yow warna ko xam de nabu jaar tuddu yow tuddu nabu jaar s'il vous plaît nabu jaar ah ak nabu jaar lool dafa neex ben rek ben ak kon mom copine la koy def waaw yow frère bu copine gis nga ko de coïncidence mom yalla rek la quoi oui waaw vraiment vraiment bonsoir madame bonsoir ça va ça va qu'est-ce que vous voulez commander à boire bon c'est moi Coca-Cola xam nga jàngam dafa métti dafa métti moom trop sax xam nga fii mooy sama 7ème année à l'université quoi ah ok moo tax moo métti quoi ah c'est bien dina baax ça va aller affaire yi moom dafa métti quoi mais nag yàlla baax na quoi di nga ne solo naa la de tout temps dama lay woo xam nga di la invité mais du dara def la comme sama càng rek koo dëkk mel leen ne ñu ngi may woo ah xaaral ma ah ñu ngi woo excuse moi c'est pas grave allo waa ça va yow vraiment yow comprendre nga quoi yow bëgg lii yaa ngi may woo yaa ngi may perso bi di ma woo mais machiniste bi joxe naa ko non attends 200,000 la woon jox naa la 100,000 mu des 100,000 mais defal ndànk rek man dinaa la fay parce que ñi ma ko joxoon aussi ñoo ma fayul mais s'il te plaît bu ma woote bàyyi du ma woo kii rek man dinaa la fay quoi explique moi problème non du dara du dara même problème rek problème du dara sama business quoi dafa am benn waay bu ma yoroon 200,000 ay machine bi fii ma joxoon léegi ma jox ko 100,000 des 100,000 100,000 yooyu la may coppee boobu léegi quoi nit ñi dañu gën a waar de gars yi ñoo yorale moom kañ moom bu ñu la bàyyi sax nga noyyi yi mais problème mais loolu moom du dara problème 100,000 waaw soxna si lay dindi léegi xam nga ni dee dama lay bind fii non bu léegi maa la ko gis ma du samay problème ma dëgg yàlla graaw quoi naa ko mën a géré sama bu ko la nekkatoo sama jàmmi mais la ma la bëggul sonal quoi xam nga non arrête dama lay bind sa 300,000 nga dem retiré ñu ko demee incha allah dégg nga yow sama càmmi nga sama frère nga war naa laa jàppi loolu moom peut être mooy ah non defu dara nag mais dama koy def parce que sama frère man maa doon ay ah merci quand même vraiment lii moom tegu ma la ko quoi voilà ah merci quand même Merci. sant nga ma job tol may wax sant nga ma job def naa ko mais yow bu maa santee job nag yow ni nga koy defee 50,000 nga ma jox ma tëlu ma sama 50 ma dagg tudd yow dégg ah yow xam nga ma man lool déglu ma laa la wax waroo maa fekk fii di ma wax ay waxu job gisoo ne dafa occupé xanaa waaye xam nga loolu taxuma jot de ay gars ngi sol verre bi ay yow taxuma jot de mais yow xam nga sama moolin da nga ma jox job ma jox ko job bu set mais doo def naa sama jeel xam ne si nga mel ay def naa xolal waaye xam nga lan la dama wax numay dégg ah sama sama moom ma sey yow dama jeex ci yow jox ma sax nu mu ka nu mu critiquer mais yow xamoo ne job bi nga def noonu gën dama ko jox mu sax wecc dama ko jox mu sax wecc laa la wax xëcc ma sama nim sama mëtt
jox ma sama monument sel. Ok, xol yow xamoko lay neexal legui dama lay dund 50000 ga dem sa yoon la jaar yoon dund lay set dama djima jaar ay koba dama la seené rek sama fit bi dafa dem jox ma dem nga day wax sama reub dund ko sa dafa jaar passa eh yow ya gëna xamni man sama dil dilu noir la man ama nigga duma dul ci ay chèque dama xana xamato ngi da ma nek pa okay da la mo chek la wax jom sama dox wala leg ma carte del bi chek rek la fi damay carte del bi leg waxo ni ska amou ay chek la mo chek wa def ma dafa lay xé na affaire leg da ngay jël chek leg demé inshallah boko retiré man ma la promettre yenen 25 xana lo neex na ay chek mais gaan bobu nga dorol ma la duma mo do expliquer mo tek fi di wax la neex dir bi nga defon non ki mo so gaam la wax yow la nga so gaam sama xarit kastu away jaar yone yow boy fils dama jema jaay ko ba safa ara ci taway mo tan na de ah ni defal ko pay la ci rek dama joxal ben marchandise ak xam nga ci lolu la ci dikke ni ah man dama tip sax way mo mu ñewé mo tax yal 15 minutes taw non wa Mais quand même content là, trop pas, content là, trop. C'est vrai là. Malé, tu n'es content? Tu n'es pas content? Madame, je vais vous dire, je vais vous dire quoi? Ah, madame, je vais vous dire quoi? Ah, mais je vais vous dire quoi? Non. Je vais vous dire quoi? Je vais vous dire quoi? Moi, je vais vous dire, c'est bien 10 minutes. Qui a ça, ça joue? Mais grave, madame, je vais vous dire quoi? Mais mon problème, c'est que le programme là. Mais content là, trop pas. Ouais. Bah, allez, je vais vous dire mon programme là, tout, Inch'Allah. Okay. Mira malo. Instant yi dama febar sama rek bi dafa genn ken nekk fi instant yi ma ngi sonn xawma nan la wara def do ci japp rek nga jaar fi xol ma instant yi dama tit sax sama yaram bi moy metti ci suba batay ma ngi waccu fo nekk ni kon wa okay wa ma ngi lay xaar ok wa xaar ma préparé su ngeen xamoon fima jaar yeg se fi su ngeen entrée bonsoir ça va Issa soxna ndabu no def yaa ngi ci jàmm maa ngi nii nakay tey ça va bien toi nga merci beaucoup merci yaa ça va maa ngi nii rek naka coonay yo alors ba yaangi tane kan man hein isa man musuma febar ah comment muso febar yo dum la non la fi ñewé non bëggon nga ñew rek motax ma wax la lool mais dara daluma wër ma ko gëna wër non mais écoute attends parce man dama jappon ba nga né da nga febar alors que gisso kenn man dama tit ma yaakaane peut-être bok xaarama ñew wala dal mais buma ñé nga may wax yoy man daf may jaaxal xamala motax ma wol dama xamne suma la ne dama febar da ngay ñew parce que bama la xolé la xamne borom yema ne te febar kenn ko tan xamne mais isa
neexul ba neexul mais wax fa deug neex yalla dama la bëgg waaw dama la bëgg torop premier jour bi ma la gisé ci boulangerie ba tay amatuma jamm amatuma salam je n'arrive plus à dormir ni travailler amatuma appétit suma la xalaté damay souf isa isa xagn nga ma jamm ak salam ndax sama mbeugël ci yow isa man je t'aime ouais, et je ferai tout ouais mais deug lu wax la tu m'as déçu parce que man bamay ñëw fi fogon na que ni da nga fébar motam ma bayyi lepp lu ma jappon ñew isa bend la wa deug lu wax la rek lima dal mo fébaray parce que ling ma wax ni bet na ma tellement que instant bi dama déçu parce que dama luma bet et tout parce que man bama fi ñew dama fogon ni peut-être da nga fébar genre affaire yoyu mais buma ñew ba fi nga may wax yoyu alors man si désolé mais bet nga ma ah mais isa yow nit bëgg la wax la ko lool dara neeku ci wa mais wax na la man dès le début que man sama kër la yor sama jabar et tout ma mom ñoy dund fofu alors man yoy nekul sama xel quoi tu vas yoy nekul vraiment sama xel quoi isa hein s'il te plaît man je t'aime et je ferai tout yaangi deug deug la mais do am dara lu la metti sonna ci boudé man ak yow deug la mais man mala ko ñaan rek quoi hein je suis désolé bet na ma nak mais amul problème quoi Issa non. Je peux pas vivre sans toi What? Tu es tout pour moi ouais, d'accord mais de toute façon man mangi dem quoi Issa s'il te plaît ne t'en vas pas grave quoi Issa boul dem Issa taxo mort là Issa Non, non, sans qu'un. Non. Non, pour qui ferait quoi? Je fais un peu d'air, quoi. Mais dara mo ne dara ken dara fa je te connais bien vrai que 2 mois de mariage lañu def mais bu fatine genn nañ fétan man ak yow non ben non attends man xamna la bu baax suma la waxe ya quelque chose rek ya quelque chose wax ma tane la moy sa problème non ben problème bu ndaw la quoi dama ben gayen bo xamanteni bi dama yoron xaliss quoi ma dem diko fayal ko mou may attaquer dima wax di n'importe quoi xam nga dima insulter ci genre xam nga alors motax ma xawa un peu désolé ni rek bon mais tout d'abord c'est sûr que lol non
sama du dara nit attaquer la rek lolou motax nga désolé ni yow nga xamné yow bagnkat nga da ngay dem da ngay defanté lolou yak da nga bëgg bok quoi mënuma bolé ñaari naxtal ci pass da ñu dem ni baxul ci yow de rawane yow da nga xam dara yow ngay serignu tiaga nga nan rawane dana la gagne de dana la gagne tugal toguma tugal ñaata fan nga ma joxone app ñaata fan nga ma waxone dama waji dina ñewat fi ci sa loxo dana ñew dafa yegg sama ko waxe sax duma wuyu dina ñew dafa yegg rek dana ñew tugal tugal way soona ci yow itam hey tugal ma wax la tugal ma expliquer la lan lay to tugal ma expliquer la Tula nu mo sa problem. Yow nga top ko xamne beugula. Bako? Wa kana xoloma. Xolo jusso wo bi. Man play boy la. Man jël la yow def la ñaarel. Do am problème mu jëkkat? Yow kan ngay def ñaarel? Ah yow kana. Yow yaay tiaga. Yow serignu tiaga deug ga. Naka jek ba ma duggé ci sa mbar mi. La xamni ko teudde ngay wër yow do serign. Man mi xolal li xolal sa citain yi ak sa bay yi tiaga bi nga don yow dina la siwal xolal epi sax sama fukki jooni
sama fukk jooni la bëgg nga jox mako mama si wala ba aduna bi yëpp xamni sëriñu ko ba nga dégluma dégluma li ci liggéey bi la bokku ay slip ci liggéey bi sa morom ñoko fi ba pour liggéey bi japp légui dégluma nga fokk nan ngay def may ma suba nga ñew ma am leneen luma défarat indi walé la ki dama lay may sa fukk dara yow mi may xoxe ñaaral mo ñew fi nga liggéey ma takk ma xalaatu mako xam nga luma bëgg sama xaaliss fukk jooni la bëgg suba buma fi ñew na fekk nga tégal mako fi di nga ko jox yow dama la wara ray sax ma dem di ngi ko do ay ko dum ko re do ko no e jigenou senegalais jigenou senegalais doy na war yow beugana top na gor top na gor top na gor mais bagoula bayal gori bari fi mais top ben gor rek man mi rek ma jantal men la xoloma wo bi bi jigenou senegal beugna bi man de xamoma sa jeuker nak xamnama bu bax mom yow nak jappo ci dara li tax manela jappo ci dara moy sa jeuker nobula man ni la nop ndax kene du gis pom di lek new ma tegal la sini appartement bobu ngeen dekke man mi ma koy fay sa jeuker neena yow do tak fer te do tal ci ray te mom yoy da koy manke kalso boko solal bu ñewé sama kër ma summi ko solal ko couleur bama neex def ko lama neex mu ñibi am lako neex sa jëkër néna bu contané ci man la xam nga luma la bëgg xamal nit da ngay am jom te bëgg buru su toj fofu du sa place man mi ma fa wara dagu man djék di va et vient tim Ana nabu
nabu jaar dafa defon marché mais xamna ni légui mu ñew quoi nga sama dossier da la nek ni rek yaangi ci kawam ba tay maangi ci xam nga jang mom dafa metti ay ta maangi waji def ben formation ci la nek ni quoi yo de jëm ngay dem bo toge sax na ngay am ah bon ah da boko waxe ma gëm ko na da nga bax wa shu na dama bëggon waxtaan luy waxati ha ba tek sama ordinateur bi waxal bo may arrangé waxal bo ma deg wa chérie sama xarit sama nokko sa xarit moy kan nabu jaña ta xarit na wax mo ket ma yi na la sa xarit moy kan ndax sama nabu ja sama xol nga may la ndax nop nako hein awa damay la ci rek lol de xana moy geej amna ndoxam det man mom rek la bëgg mom rek man de dama ne man nabu ja rek la nop nobu ma keneen ko dut mom waaw man mom rek la bëgg ah isa dama xamne xalé yi duñ fi bëri de te jekk ma sha Allah nga top na bo ni ah bu ma la déggé manam man comprendre ma ci li nga xtar dama do nda ci rek hein ah yow mo ko bay nga wat di hein yow dama lay bolé nabu ja de yow de xam nga nabu ja bu baax defal la fi affaire légui lay def door la ba nga dé eh jaru ko dé dama mo lepp doole dé té dama lol la ci rek ah ba nga eh jar ta wax nak amna ni leg mu ñew dof dom sa togaay bi sax nga tok ni bi mo nga pousse ne la bala mo mo may dem sax ciir nak jar ta wax dama don nak ci dom dama koy wax de eh jar ta wax yo yo eh baama eh baye dem de wa mais amul problème xama di ngi la eh grawul togal nak jaara wa d'accord bye bye allez ciao ciao xale jigen ni da ngay war quoi neex rek hein na tok fi dal nan ma ndax ndof nga fa jabo mo ne la bëgg sama xarit la sama doomu nday la ku sori ci man la dafa amone soxlam bu ko tiss mu ñewon wax mako nak man ko na dem amna ben mara bu baax señ ka ko xamne boko disé sa soxla mu fajal lako do bari na sutura mo taxone ma andi ko fi pour nga fajal ko soxlam lool mo ni fi andi won tay deug la jaxate ni nga dafa fetuna li lay hande di jari ni nga dafa fetuna deug la sama jaay amu solo jaxate jaay ka jam rek jay barikalam billahi barikalam serigne ka comme nuko sama xarit fi joge waxe rek limu wax lepp mo nek ci mom dama bëgg nak nga jappalé ma ndax jaxlé rek moma fi indi kessé yalla mo ñu bolé ni té mi bari danaka mako koy fajal lool la ma wax jappalé sa haajo faju na ba nga duggé ci buntu gi ah man de serigne ka
dafa am ben way bo xamantene dama ko bëgg lool te bëggumako yit bëgg tiaxan dama bëgg nga jappalama ci mom nga défal ma lo xamni dang koy xir ci man muy déglu samay wax luma bëgg mu bëgg ko luma bañ mu bañ ko du wax waxi kenn kudul man kessé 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 lool da la bëgg nga jappalama ci bu baax bo le suñu digënté ma ak mom mu tak ma lool la bëggoon yaay jappalé sa jox fajuna bi nga dugg ci ci buntu gi lolou tout tout la ci lamay dem ah man de lolou la bëgg nga jappalé ma ci bu baax deug la da nga xëf dox def ci lama ci man te jappalé bo gënné filé koku yaak mom ñi ngeen ni dem alhamdullilah alhamdullilah mais nak ligé gi lé pour mo xantu deug dafa xam vraiment dumay andal du man nak rawan yi ko yité woon ang koy bolé danaka fukk juñu yo xamné rek wala rawan yi ko yité woon du dara nak fukk juñu rek kep serigne loma laaj ma jox lako ndax luna jaral dama ko ci aduna jappal ne na am rek na antu rek lima bëgg jappal ne xajo faju alhamdullilah pour bañu yéxal mbir mi nañ tambalé ligéem négen ah aïcha man de du yagge ci man lén la lay wax nak amul ben problème do gis bul wax waaw bul daw d'accord kon ma jox ko Nyagili jagili nyere Nyagili jagili nyere Nyagili jagili nyere Ya jini Musa ya tanka Musa ya nyagili jagili nyake nyeke munchun karai tu isan jayene nyeke tu isan nyanya kuna nyeke tu nga kile dang koy jël bu taggo mom nak bu tolo juroom ñaari fan yang may deg bu baxam japp ko bu baax japp ko bu baax kon ma takku ko legi dede bo ci keur jambre heure bi fete ter may wax mune damay xol ci lu nek ah ni ngi bëgg upp nak ki mom elle dépasse les limites ñu ko wax dara lepp dina leer le temps c'est le meilleur juge mais ça va non ça c'est tu as bien dormi quand m'a rewoté tout à l'heure non rien ok d'accord mais bon comment ça ouais ça va mais nek sama dossier rek wa mais gen yow dal da kay plané quoi yow bo mo la fi téléphone pour nga lijeenté ma gaay dossier yi mo la wax parce que nga yow essay ñu ngi dem ci classe de tenue essay boy wala na bëdd essay bi ni sama document bima nek ni la taw wala yaar jappalé ma rek yow xam nga yow lo bëgg mom bu sotil do am jamm wa mais nga dimbu ko lijeenté jox nga yow bëne sax xam nga da nga xam sax parce que mo mëna gis fenn en plus amna ben logiciel mo non met parce que sama machine dafa am problème quoi xam nga lo et sans ni xam nga numu demé dafa tar wa yow weekend prochain la wax fatou moko di fatou ah d'accord am problème légui luñ nañ bay ba vendredi soir bi mo djem pour travailler d'accord ben problème okay. Donc dou la essayer djem xar ba xam voilà boy mon sax yow yalla la indi quoi dama ne wone dama serie problème un problème que waruna yow am ko un jour dama demon ci boulangerie wala ñu faal mais ñu xamanté mu né dama ko neex donc chami la bëggon dal ci hôtel parce que fi mu dëkk am fi xarit am fi dara donc mu bëggon ma def chami quoi bëggon ma def goram et tout quoi alors mané ko man awma problème deug yalla parce que tamit bo nekké ci jigen ci kon xamo fa kenn bo ñëné ma da nga bëgg def ak man connaissance man lool gisuma ci ben inconvénient
mune ma est ce amuna am sa numéro mune ko non lolou du problème ma jël sama numéro jox ko mais sa way xalé bi daf ma sonal sonal bo xamanteni sa way man dama teud ak soxna ci sax mumay wo dama muju kité sama lal ñew pour wax ak mom péru la jël bo xamanteni bi té mom daal xalissam la yor fuma jaxlé ñew di wax ci ki rek mu té duma ko ñaanal amul man dama ñaan kenn man dama musa am jom sama aduna mais dama am problème sax wala ni mu yëkëti lu bari té ko sama lox man daal boy bi la jël dama trop man daal bëggu na sa conseil quoi sama conseil rek lu waaw dina la jox sama conseil amu boy dina la wax lépp yow sama gang nga sama doomu ndey sama lépp nga partager nañ lu ne ci aduna du deug ño nekkono fa ak lu mënta démé doy and di waxandi deug mais dama lay xamal na parce que boy li nga am amna ñu bëri ño xamanteni ñu ko bëgg am mais amuñu ko xam nga lan boy soxla su bax mu comprendre la bëgg la nek xalé mais koku boy waroko jëndé dara gis nga boy yu jigen ni bo leen topé sa menace dina yaq nga sonal sa bop nak ñak ci lepp té olof ñay da fay faral di wax ni boy kula dak fey geej lek nako gis nga jigen ni ku len top ku ne di nga sank té du reub mukk di soy lima bëgg nak boy moy nga concentré wu xibi sa bëtt xol té goné gog boy bobu ngay wax nonu mu ngalay jox ay xaaliss ak affaire yu non lu yépp pour mu am la daf la bëgg am rek bu lo amé nak yak sa ménage parce que ay waxan ko légui ay 8h du matin non man dama n'importe quelle heure mu la ci wo dama waru sax yo xam nga nabuzane mel ci yow billahi mu sacrifier aduna pour yow hein nga nek ben étudiant mo xamanteni ni yow jang ak ay biste yaangi def say business yu ndaw mu bari lepp jabula kon boy fils fais très attention à toi li mo la meuna wax comprendre hein en fait légui nañu genn ci lolu xam nga légui mané té ma filtre numéro ben yon rek pour mu mëma jam ah mais boko ci bir way sax mo gën boko ci bir may sax mo gën nga xamanteni dotolo wo wala sino nga woko wax ak mom magum supprimer la ko def dama koy filtrer nga xam dotuma jot fenn nga xam defal lolu han defal lolu mo gën amul problème wa en fait amna lu meuna bëggone wax de boy l'autre fois bam fi ñëwé non amna ben boy mo fekkone je sais pas awala xawma moy copine wu ki bi comment dire Nabuza waaw ba me boy xalé bobu lo ci xaar gay boy neena man nit gay ma jema développer sax boy mel li nga mel boy ah wa légui man luma ci man bëgg ma bëgguma la légui ma ci man nak non attends ah non parce que mom mo né no mo la di non day wax rek yow ya xolal ya ci wara japp deugël rek yow man do sama gay nga ah wala ah non de man boy ah sama way yow numu dawe ni gay du lool la kon bax la ciow jibul graw dina ci wassu ak rek waye bëgguma la di mënu ma ci do mais graw am problème amul problème comme dawe na non kay sa pa maison Michel oui ba sa way fa na waxuma ne dina jox tay adi bo il faut ngeen kay comprendre ba mo day amul ben temps ben job am ko sax fani mom yene dawal compréhension rek mais est ce que xam nga fani jang ci ah jang ci wul de non jang ci wul de business bi lo top rek fu mu toll ni mom xolal talul sax gayen man na sum way étudie fele quoi wa mi ngi business way mi ngi jang ci waye nak yow tamit ba man tam la koy wax rek mais bu faté tam mom nak dafa yor keur nak yor jabar melu ne yeen nak mais tamit bo ñu na yeen dara waru len mom dara da ka war attends amna lu ñu war nak dañu wara dawal ci auto yi dañu wara nek sax président de goma de ah lolou day ñew inshallah yalla ba wow way amé ki kan la bébé wa mé boy ki dafa melni mom la doon xar dé ah boy gis na ni ko bébé wa mé ki ñu la melni ñep xalé jigé wala tok ci lo né yaangi ni def baax lolou da la bëgg ñu may tuddu ci fañ fé ngay dox ñu lay tuddi dé mëna bu sax na mi xalé du ngi mignon ah mignon mom yefam la da ko def non xalé du mom sincèrement parler hein non dama ko nopp quoi bébé ké te bu ma sañon mo ko da may sa copine bi quoi aha ma la wax lolou man defan tek mom ah lolou dina ma neex kan lay defante yow xal ci sa bi ko la re ay sama ci kadi nga lan eppal la ana eppal awona xam nga luma lay yega muy marak lay waxante deug nak ci li fi ne
aaju bo ni goor la te tiof la nak xol ko nak bu baax tayo xamna la tiof rek ngay weur ki ba dawe dal ci mom lay waxati sama jeuker la nak sama copine la wuy ma su ko raw soobe rek ngeen nan deug neexu bu meen di ben problème waaw waaw sama jeuker la sama xarit nga warna meuna yomb wala leer xala wuy ma amul ni bu ma xolal xamna wa bari ba après régler cosmétique ba la doon dem ni far nga ñew waxtanaale len en attendant ma dem ñewat mais dara quand même rek fi ma ngay ëpp afalu mala sax dama da nga fekk rek mo wara dem ah jank essay boy mo leg leg demal da ñew ma lay far mais def nga bam bax de boy dama bëgg ñu waxtan quoi sincèrement parler xam nga boy lan boy man dama na bëgg quoi sincèrement parler dama bëgg ñu dindi affaire xalé yi tekku fulé té wax li nga xamanteni moy dëgg xam nga moy lan moy man dama la bëgg sama xol té dib ba ma la gisé ba légui lekatuma na la watuma té nak xam nga yalla moñu bol moñu bolé wat tay fi quoi est ce que yamay dëgg dama bëgg nak bo ak yow warna mëna neex quoi wala apa étudiant loy liggé lumay liguer nga bëgg xam ngir mo lenn doon jang jang rek jang kasse amul leneen non merci doon nga bëgg xam non amul problème té aussi sincèrement parler dama la bëgg tak quoi koy tak non yow yaa ci dëgg dé man duma jaaxal ci dëgg rek lay dox ba bama takay lo ngay yoré luma la yoré jang boy dama la bëgg xamal leen man ma ngi sama 7e année en droit est ce que amay dégg bu baax lima la wax té ko gis ko ne mu yor yalla ko yor té yalla gëmul guma xaar gu ne dina ci def dara dara gog ya koy wuti do tok donc yalla jox la ko di xalaw da nga faté leen ñun nous sommes l'avenir de demain je sais bien ñun dañu xolal président bi ngay gis ni ñun ëlëk ñun ñokoy dooni est ce que amay dégg té dama bëgg xolal lima la wax ni nga xalat ci nañ ci xalat xalat ci way nañ ci xalat non bo ci xalaté dina ma neex la jàng nañ ci xalat mon ak man dara do yom dara do ki xam nga rek moy lolu ya mu gëna xam yo xam na né bon man xam na né jëbbi woma voilà man dal dina ci xalat non man yow lay wër yow lay chercher té man xam na né man ngay wër yow aussi defal yefu mag rek Sénégal jëm kanam man né dama waar man ku deugere bop ni Issa Ndiaye ma suma ko gis man lepp luma xamone def nako dama wote telephone ba sonu envoyer message ba sonu legui suma koy wo sax daf may couper beug ma re nga ni doma beug man lan mo nek ci man ma paré ba paré jeuker rek ati dess mu ñew rek tak ma mu bañ ci dama def ba xamatuma luma wara def waye duma ko baye nonou kon day yomb kon man may seul jigen bi ma sa reub soy duma ko ma sa def jigen du reub ba soy xara ay da amna ko mo do expliquer legui la kayo li jeunti ko bam leer duma ko baye nonou mos nakare jot allo Silone ça va bien merci yo eh xora bayima de ma nekuma fi di namantiko nangam sangam dama beug nga ñew leg sama keur dama la mësa doye leneen dudul jamm wa jeex na kon ñewal leg c'est urgent so yexé nak ba mu jeex nga xamna ya def faute bi wa d'accord Voyage ak waxi Dubai ak waxi salon jam waxe
yow bama xolé sama ñakawu reew bi do xamni dama na ci situation ñu suñu situation ngay nek xamna bi nga cey gëna bu wa nak ta kenn nak waralu ko kulul Issa Ndiaye la dëkk wayo Issa ma ay Issa wayo no mujjé mom Issa de deugël bop jox ko Issa de def na lu nek yow sa dara umpula ci deugël légui xolal liste noire sax lama yobbu nak nan ma ay waxi jabar wayo nak kañ nga pert yow mu bare mi ku mel ni yow nga xam yow la ñepp di wër yow Issa Ndiaye won la xol di def liste noire mala mo Issa Ndiaye won la xol di def liste noire yow dom day kañ nga dof moma jaaxal di ma am bi mara kanfori kankan bo xamantani si dalay defal tay ni stay ma do non la tax ma wola moy ci ma don wax wa bama la koy wax nak gëmoma wo xam nga yeen di ngeen tam xalé jigeen dañuy bay ba son ñu toroxal leen ñi nekk di joye ko misé doga wo au dernier moment gisoon na la ko gëna xalaat bi ngay bay fi kenn xalaatatul ndax goor bu dé dafa ragal jabar bi jugal ñu dem tay da lepp di lay mo da la bëgg jugal ñu dem lepp dégg lu ma la wax da lay defal tay gi gis tay da lay defal ngon nga gis xama tak samay dal légui ñu dem jugal ñu dem ko yagga mom yoy rek lay wër sama dal yaangi fi duma ko baye non day yom Wow, kuna ci business. Bawo dara, li nga jaay ya ba wala nga jaay do. Yow de yaay.
ñaanal ñu jamm ne te li woñu kasso ak yambaaw ki drop isa da dul jaar boobu xamala la bëgg nga ñew tok ma xel la lu sedd nga naan yaay ba nga ñewé ba tay yaangi wax yaay tang na dé lool ma mala ko wax mom yaay nak man say wax dañu xamaré nak dé say wax mo dañu xamaré tomaré wax xel la lu sedd nga naan sama la bi da baxna fasso la wala la yaay man la kontan na fi ko jappale baxna mashallah Fatima no. Na parap. Please. Ko poisson, il est tout le monde. Mo rogida djego. Yo mo ko ko do bay wé ci ben fatima. Ko gene filé, mo hege gal. Mo do ko takoko. Wa. Dinga bi dom ci. Ba di yop kire bo demé ci kër tolom ñetti fan boko tié bo yéwo suba bala nga genn jël ko sa roxa ko sa loxo bo ira ka sa loxo ko tuddu Issa Ndiaye nga tuddu Issa Ndiaye boko tuddé tolom ñetti fan dana top ci yow kum xay ñu may topé ni jërëjëf yang may dégg jogal def jërëjëf jogal dem sa haajo faaju na jërëjëf ni rek ci contar ci yow rek mais fi may indi mom moy fan fini di may restaurant ki koromat fay ah bon moy le marabout la le grand marabout ah fi de mom machallah mom fi fi de lu nek ngi fi d'ailleurs sa boule len fi day am soirée boyan bu nek ah sama ñom mam ñoo ñu day am waaw man goya ding la bëgg ah bon en tout cas contant na top liga ma indi fi quoi mané bëgg lu la neex rek mo tax ma indi dafa fi nak da nga la neex non da nga bax da nga bax am nga teer sax waxtan nak soxna fi néna ko vraiment lu bax ngay def ci man ak yépp appel yi ngi yépp vraiment wax na ko quoi non lolu dara parce que ay buñu dëkke xam nga dëkke lo jaama ci gëna lolu rek la mais du la neex ba paré nabu nabu yépp bax ma jaba xam nga nabu la tuddu ah nabu la tuddu non c'est une blague non billahi billahi ah kon yow warna ko xam de non non jaru tuddu yow tuddu nabu jaay s'il vous plaît nabu jaay ah nabu jaay lolu dafa neex ben rek ben kon mom copine la koy def waaw yow frère bu copine gis nga ko de coïncidence mom yalla rek la quoi oui wa vraiment vraiment bonsoir madame bonsoir ça va ça va qu'est-ce que vous voulez commander à boire bon c'est moi Coca-Cola Coca-Cola Ça va aller. Ça va aller, mon document, quoi. Mais net,
yalla bax na quoi di nga ne solo na la de tout temps dama lay wo xam nga di la invité mais du dara def la comme sama tiang ko def mel na ñu may wo xaram ma ñu may wo excuse moi c'est pas grave allô wa saway yow vraiment yow comprendre quoi yow bu beli yang may perso bi dima wo mais machine bi joxe na ko non attends 200 000 la won jox na la 100 000 mu def 100 000 mais dafa bank rek man dina la fay parce que ñi mako joxol aussi ñoma ñoma fay mais s'il te plaît bu ma wote baye du ma wote rek man dina la fay quoi explique moi Non, non, tout à l'heure. Non, non, problème, là. Problème, vous donnez un endroit? Ah, ouais, c'est ma business, c'est quoi? Je suis en train de faire des choses. Et je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des Mais xama serveur nak
Non, bu ko def ben problème. Ma dama la fi invité pour nga dundou jamm. Bégué. Pardon. Allons amitié. Mais quand même content là, trop pas. Content là, trop. Vraiment. Mala gëna content. Genn ken nek fi instant yi ma ngi sonu xawma nan la wara def do ci japp rek nga jaar fi xol ma instant yi dama tit sax sama yaram bi moy metti ci suba batay ma ngi waccu fo nek ni kon wa okay wa ma ngi lay xaar okay wa ngen xamou fima jaa yak se fi entrez bonsoir ça va isa sama ndabou no def yang ci jamu may ni nakay tay ça va bien to nga merci beaucoup merci ça va may ni rek nak tionay tionay yow allo ba yaangi tane kan man isa man musuma febar ah comment muso febar yow dou la non la fi ñewé non bëggoon ma ñëw rek mo tax ma wax la lool mais dara daluma wër ma ko gëna wër non mais écoutez attends parce que man dama jappoon ba nga né da nga fièvre alors que gissoo kenn man dama tit ma yaakaar ni peut-être bok xaar ma ñëw wala dal mais buma ñëw nga may wax yoy man daf may jaaxal ci sa xamala mo tax ma wol dama xamné suma la né dama fièvre da ngay ñëw parce que buma la xolé la xamné borom yéma ni da febar kenn ko tankam mais isa neexul ba neexul mais wax fa deug neex yalla dama la bëgg waaw dama la bëgg torop premier jour bima la gisé ci boulangerie batay amatuma jamm amatuma salam je n'arrive plus à dormir ni travailler amatuma appétit suma la xalaté damay souf isa Isa xagn nga ma jamm ak salam ndax sama mbeugel ci yow Isa man je t'aime wa et je ferai tout wa mais deglu ma wax la tu m'as déçu parce que man bamay ñow fi fogon na ke ni da nga febar motam ma baye lepp luma jappon ñew Isa bend la wa deglu ma wax la rek lima dal mo febar ayam parce que ling ma wax ni bet na ma tellement que instant bi dama déçu parce que dama luma bête et tout parce que man dama fi ñew dama fogone ni peut-être da nga fièvre genre affaire yoyu mais buma ñew ba fi nga may wax yoyu alors man si désolé mais bête nga ma ah mais isa yow nit bëgg la wax la ko lool dara neeku ci wa mais wax na la man dès le début que man sama kër la yoro sama jabar et tout ma mom ñuy dund fofu alors man yoyu neeku sama xel quoi tu vois yoyu neekul vraiment sama xel quoi isa hein s'il te plaît man je t'aime et je ferai tout yaangi deug deug la mais do am dara lu la metti sonna ci boudé man ak yow deug la mais man malako ñaan rek quoi
je suis désolé bête na ma nak mais amul problème quoi Issa non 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 je peux pas vivre sans toi What? Tu es tout pour moi ouais, d'accord mais de toute façon man ma ngi dem quoi Issa s'il te plaît ne t'en va non, pas grave grave quoi Issa boul dem Issa taxo mort là Issa Non, non, sans cas. Non. Non, pour qui ferait quoi? Je fais un peu d'air, quoi. Isa Njay, Nabu Njay.